Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki julliti mbokk taalibe yi mbokk yi ñu teewlu ñu ñëwaat ci jotaayu waxtaani taarix bu góor yàlla yi. Waxe góor yàlla yi nag du góoñi rek waaye dinañ indi ay soxna yu jàmbaare ngir pey ba amul seppe. Tey nag ñu indi ku xam ni néewaana ñu koy waxtaanee ci jotaay yi te mooy Seydina Khalid ibn Sinan. duñ sukkandikoo ci kuñ naan An-Nuwayri ci téereem bi tudd An-Nihayatul Arba mu ngi wax ni Khalid ibn Sinan mooy doomi Sinan di doomi Jaabir di doomi Xays di doomi Marita. Al-Baghdadi moom remonté na cosaanu Khalid ibn Sinan ba ci kiir guñ naan Bani al-Makasif ñooñu di doomi Dikran di doomi Zahiba di doomi Xarsh di doomi Kaccia di doomi Habs. Khalid ibn Sinan ulama taarix yi ak historien yi dëppoon nañ ci ni mu ngi cosaanoo ci dëkk bu naan Yemen waaye li nga xam ni dëppoo wuñ ci mooy ci ban jamono exactement ci la doon dund. li wóor te wóor daal mooy diggante jamono ji mu doon dund mooy jamono yonti yàlla Isa ak jamono yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ci diggante boobu ci la Khalid ibn Sinan doon dund, kon ci diggante ñaari nubuwa yooyu. Khalid bu naan Usayn ibn Muhammad di yaareel Bekri wax na ni Khalid ibn Sinan mu ngi gane àddina 300 at ginnaaw yonti yàlla Isa ci la gane àddina. keneen ku naan Saxaawi moom leeral na ni Khalid ibn Sinan mu ngi génn àddina 400 at ak fanweer ak juróom 435 ans ginnaaw yonti yàlla Isa, ginnaaw juddu yonti yàlla Isa. gis nañ tamit ci benn manuscrit benn bind bu nekk ci Zawiya Tolga muy wax ni Khalid ibn Sinan mu ngi génn àdduna juróomi at laata ama fiil mooy atum ñay yi te mooy at mi nga xam ni ci la sang bi gane àdduna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ndax Khalid ibn Sinan ab yónnante la ndax ay wax yu bari ñëw na ci. ku naan Al-Jahid am na ci téereem bu tudd Al-Xayawaan mu ñëw indi ne mutakallimun yu bari d'accorduñu ci ànduñu ci nasaxal nañ ni Khalid ibn Sinan du ab yónnante. ndax lan yàlla du yónni ab yónnante du ko tànn ci farul maanaam doonul aada mu koy tànn ci nomade yi mooy béduine yi ñi nga xam ni dañuy topp ñax ñi nga xam ni amuñu dëkkuwaay bu sax waaye du tànn ab yónnante da koy tànn ci ñi way dëkk yi sax yi te mooy villageois yi wala citadins yi ñi dëkk ci taax yi wala ñi dëkk ci kaw yi. ku mel ni ku naan Usayr moom ci borom xam-xam yooyu nasaxal ak nubuwwa Khalid ibn Sinan ci la bokk. waaye ay bindkat ak ay boromi xam-xam ak ay wàllu yu bari ñoom saxal nañ ne Khalid ibn Sinan ab yónnante la. ku ci mel ni Aba Ubayda al-Mu'ammar ku mel ni Ibn al-Mata ku mel ni imam Ibn Abi Xuzayma ku mel ni Ibn Arabi al-Xaatimi ku mel ni Dasuqi ku mel ni Xurtubi ku mel ni imam Razi ak ku mel ni Seydina Jaafar ibn Muhammad Baqir. kon sax am na bind yuy wax ni doomu Khalid ibn Sinan ku naan Mahiyat mas naa gane si yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngir dund na ba fekkee jamono yonte bi gane si yonte bi sallallahu alayhi wasallam yonte bi accueillir ko daal di wax ni yow dalal ak jàmm sama doomi mbokk. loolu ñu ne maanaam firnde la ni Khalid ibn Sinan ab yónnante la ngir yonte yàlla Muhammad dafa xam ne ni yónnante yépp ay frère lañ ay mbokk lañ. wax nañ ni sax am na ñu saxal ni yonte yàlla Muhammad mas naa wax ci benn xadis wér na wala wérul loolu waaye am na téere yu indi ne yonte yàlla Muhammad mas naa wax ne Khalid ibn Sinan mooy ab yónnante la bu xam ni dafa maanaam dafa umaam dañ koo ñàkk maanaam umaam dañ koo toppul. waaye li wér te wóor mooy ay seede yu bari dikk na
ànd di wéral ne Xaalid ibn Sinaan moom ab hanif la woon, maanaam ku gëmoon kenn suñ borom la, ku gëmoon ni suñ borom des ko war a jaamu ci tawxiid. kon Xaalid ibn Sinaan ñuy wax ni ab yónnente la, ba tax sax am na ay mujiza yu bari yoo xam ni ñoo ngi ko koy askanele, lu ci mel ni tàkk-tàkk bi nga xam ne daan na sonal waa dëkk ba tax ñu ñëw ci moom mu dàq tàkk-tàkk ba tàkk-tàkk dugg ci ab xunt ba mu jóge woon, mu fekk ko ci biir xunt ma daal di fay tàkk-tàkk bi ci yat bi mu amee woon. ak benn picc bu mag bu xam ne daan na këf ay gone, daan këf tamit jur gi, moom tamit moo ci muccal lor yi picc moomu. Xaalid ibn Sinaan moo fexe ba picc moomu loratul, ñee nee nañ da ko rey. Xaalid ibn Sinaan amoon na doom bu góor bu tuddoon Abdullahi, amoon na tamit doom bu jigéen mooy Mahyad mi nga xam ni dund na ba fekke jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba gisanteeg moom. Ibn Hajar dem na ba yegg si ne Mahyad moomu moo jur saxaaba bi ñu naan Kaab ibn Yaseer mi nga xam ni àndandoo la woon ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba sax ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Seydina Omar radiyallahu anhu ci xilaafaam yabaloon na Kaab ibn Yaseer moomu Égypte ngir mu doon fa qaadi. kon Xaalid ibn Sinaan ñi saxal ni ab yónnente la, ku mel ni Ibn Arabi xam ne nettali na ci Futuhatul Makki yi ne gis na yónnente yëpp. ba mu gisee yónnente yëpp suñ borom da ko defal ak kasfu mu gis yónnente yëpp. ginnaaw gi mu gisaat yónnente yëpp ak seen mbooloo topp seen ginnaaw, waaye ci gis yónnente yooyu gis na ci Xaalid en tant que yónnente. ku mel ni Jaafar, Seydina Jaafar moom tamit ci salaatoom ba xam ne da ko tàmbalee ci aadama ba ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi na ci tuuru Xaalid ibn Sinaan. indi na ci tamit yeneen tuur yu xam ni duñ ko faral di ko gis ci téere jullit yi, ku mel ni Jirsis mooy George, ku mel ni tamit Mata te mooy Mathias, ak yeneen tuur yu xam ni yu am solo la, yu xam ni bis bu ñu ko suñ jot bi mayee dinañ ci def ay waxtaan. kon kooku mooy Xaalid ibn Sinaan, moom lañ leen indiloon tey comme découverte. yàlla nañ suñu borom taas ci barkeem te yokk ay leeram ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Serigne Touba. ñoo ngi tuub bu baax di daaneel suñu kàddu di ko wàcce foofu.